asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen bokki julli yi ci àdduna bi yëpp delsiyaatu nañ de joxe dërsu ci weeru koor yaa ayyuhaa llaziina aamanuu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alal laziina min qablikum la'allakum tattaquun ayyaaman mahduudaatin faman kaana minkum mariidan maradu boobu ci la ñuy joxe dërsu lan la ci borom ban marut moo jar nit ki dagg ndax ki ngay liggéeyal te bëgg ngërmaandeem war ngay xam ni mu ko bëggee sooy def ci àpp pare sa yëf mën na cee doxee yàqu wax nañ ne mag ñi nettali nañ ne Xaadima Jaxate ba mu bëgg a xamal bëkk néegam ba wala jaamam ba lum ci mën a doon ne ko nit soo koy liggéeyal ngay xam ni mu bëggee ak ni mu bañee dafa amee taab bu métti ne ko kaay mu bësal jaam bi ñëw wala bëkk néeg bi de bës ba agsi fi taab bi ne ba mu ne naaj rek taab bi ne pëj mu ne bëreet muy karkari de lox ne ko baal ma xaw ma woon ne fii taaba fe mu ne ko loolu laa la bëggoon a jox ñàkkaa xam gi nga ñàkkaa xam te doon sàkk lu ma neex ci nga defee loo métti lii kon yàlla it ku koy jaamu lim tëddal danga koy xam ci xaaya ak santaane ci loolu nag borom xam-xam yi feebar ñetti xaaj lañ ko xaaj feebar bi borom ne lépp tëdd boobu ñoom ñëpp dëppoo nañ ne warugar la mu dagg koor gi farfoos ak feebar bi nga xam ne léppi ralut waaye nag ku ko gis xam ne kii dafa feebar boobu dañ wax ne sopp nañ borom xoor waaye su daggoo nit nag deful luñ sib ak bi nga xam ne nag dafa oyof nga xam ne xaj na borom maa yëg fi mit waaye mit mën nay toog ak moom ba dem te doo xam ne fa feebar boobu nag moo xam ixtilaaf Malik Abu Hanifa Saafi'i yu Hasan Basri yu ñoom ñëpp ne nañ feebar bu mel noonu ku ko dagg da ngay kafaara koor gi day yàqu parce que matu bokkut ci feebar yi ba yàlla wax feebar yi boobu taxut waaye Ibnu Sirin borom xam-xam bu mag la ci lislaam de firikatab gént bu mag Hasan Basri yi daf ko daan laaji firim gént bu pare dikk laaj ko te ñoo dëkkoon ay natta ngom lañ xoon ñoo dëkkoon ci lislaam buñ bokkut benn dëkkit ñoo bokkoon tund wuñ dëkk loolu moo lay xamal xam-xam nim liggéeyee woon way jàkk ya ñoom ñaar ay nattu ngom lañ ku ne xam na mbooloo di jàngale waaye Abu Hasan Basri yu bu géntee lu ko jaaxal day dem ca moom laaj ko kon xam-xam bu la liggéeyee lépp loo xamut ka ko xam boo ko magee ay xat boo ko ëppee mbooloo boo ko ëppee daraja du tere nga dem laaji ko su fekkee nangu la ko koy laaj rek loolu mooy raonatu bàyyi ne na ci mujj génn ci suuf yanke bi ci la bokk kon daf ko daam ibnu Muhammad ibnu Sirin moomu benn waay bu ñuy wax Tarif ibnu Tamaam daf ko nay si bés ci weeru koor mu fekk ko mi ngay lekk bi ibnu Sirin pare ci lekk gi ne ko suma baaraam bii nag mooy métti moo tax ma dagg kon loolu feebar la bu mit bu xoyof waaye dagg loo na tax na borom xam-xam boobu dagg loolu li lay jàngal mooy su la nit fekkee ngay def loo xam ne xuute naag lañ xamoon leeralal ko balaa dem yóbbu xaale lënt bu fekkee daf la sopp su demee ci jaaxle lay ne su fekkee xam na lum la denculoon lu ñuul mu sukkandiku ca loola tasaare ci yow loo xam ne yow foo xamut ko loolu la Ibnu Sirin doon bañ moo tax mu wax Tarif ne ko suma baaraam bi mooy métti kon baaraam buy métti rek moom tax na mu dagg kooram kon moo tax may la bu fekkee feebar bu oyof la nga xam ne nit mën nay toog ak yow ba dem te du xam li lay métti am na ñu ne man nga dagg ndax ñu marat dañoo ne marat mooy lu feti métti ak lu mu mën a dox ñu ne kon nag loolu moo tax bon borom mën na koy dagga mën nay waral mu dagg Buxaari yu dafa feebar bés
Isaaqa ibnu Rahawayh seet si ko yu ndikkee fekk ko moom itam xoorut mu ne ko sëñ bi yow ooru la di mu ne ko déedéet mbaado sa feebar bi fa xàgg foo xam ne soo daggut daf lay indil jafe-jafe mu ne ko dama déggoon daal ci Habdaan mu déggee ci Abdullah ibnu Mubarak mu déggee ci ibnu Jurayju ne laajoon na xataa ibnu Abi Rabaax ban naka dégere feebar ban dégere mu ca laay tollu may nit ki mu dagg mu ne ko feebar bu mu mën a dox Isaaqa daal de d'accord foofu itam durus dina fi génn mooy nit ki soo ko laajee su la waxee dëgg wax la masala loo ko bañ dangaa war a nangu waxuma laak ba nga xamee ne bañu la ko nag far kon moo tax Isaaqa gaaw nangu parce que indil nañ ko masala indil nañ ko xam-xam waaye jàngale na nit ki soo ko fekkee muy def loo xam ne xuute naag la nga xamoon bul sukkandiku ca la nga xamoon dal ko nga koy laaj moo tax Isaaqa ibnu Rahawayh laaj Buxaari yu nga xam ne àddina yëpp ko xam ci lislaam waaye ji ngeen topp ndigal Buxaari yi moomu bi may dal xam-xam dafa bëggoon a dal ay téere fiqu yooyu sëriñam Mamad ibnu Abil Hasan taalibe Abu Hanifa la moo ne ko yow demal nga jàngi hadis mu daal de dégg ndigal dem ca lañ ko ji nga li ko yàlla may saaw sitta yëpp téere yi nga xam ne dañ leen tuddee ne lu xel boo jógee koo wét na muy juróom benn téere moo cay njiit téere Buxaari yi moo ci njiit kon ibnu Rahawayh nangul na Buxaari yu waaye jàngale na nag ne nit ki su la laajee loo xam ne lëj la gaawal indil ko te ay càq ya bëri gaawal indil ko càq boo xam ne dana gaaw a nangu ndax xataa ibnu Abi Rabaax jamonoom ñëpp ko nanguloonoon sàmmuwante ci diina nangul ko xam-xam nangul ko sàmm nit dañ ko nangul xam-xam waaye bu dara desut lu mooy sàmm diina nag ñu li ko yàq daal mooy nangam loolu dina am nit dañ ko nangul ak sàmmum waaye xam-xam mu dese ca xataa nag ñëpp ko nanguloon loolu moo tax ba mu andil ko hadis boo xam ne ba mu daanoo ci xataa rek dafa gaaw a nangu kon loolu mooy feebar bi képp koo xam ne yaa ngi opp ci weeru koor wax naa la ñetti feebar yi wax naa la li ci borom xam-xam yi wax yow nag loolu ma wax la nag soo demee ci téere bi ñu jaamiu ahkaamil quran ca suuratu baqara fa yàlla di waxee weeru koor lii ma wax la da nga ko fa fekk nit ki bu la waxalee masala ne diw sàngam moo wax téere sàngam la su la weddee rek weddaale na ñooñee ñëpp parce que yow li nga wax waxuloo fi sa waxi bopp kon waxi fuqahaa yu kabirul fuqahaa yooyu ñoom laa leen wax li ñu wax ci feebar loolu jeex na kon foofu la ñuy am bu subaa talaata la dër subay del siaat ñu war a dalee ci faman kaana minkum mariidan aw alaa safarin waaye nag balaa lool danañ leen wax marat boobu nag ci suuf yanke parce que yonent nee na aaya bu ne xam na saahir waaye am na baatin waaye am na baatina ba juróom-ñaari baatin ba juróom-ñaar fukki baatin loolu yonent bi moo ko wax loo wax yonent boobu benn affaire xam ay maanaa soo ko bëgg a dégg seet ko ci jaww ji minute bii may wax ak yow mooy 2020 mooy 1441 ci gàddaay gi mooy avril mooy weeru koor mooy takkusaan benn seconde bi rek tudd na ci tudd yoo bëri te bu ne xam na njëriñ ci jaww ji kon nag suñ ne la benn yonent nee na benn aaya mën naa am nangami firi loolu war nga ko cee mën a déggee kon ci loolu nag yaa ayyuhaa llaziina aamanuu kutiba alaykumu siyaam yéen ñi gëm foofu la ñuy njëkk a dalee yàlla arab daw yu lislaam dafa fekk ñi parparlanto képp ko xam xew bu naqadeek ngay cof say haskan ngay xoo yaa bani Haasim boo ko déggee ca penc ma rek képp koy bani Haasim tuxat ñoom ñëpp génn ne ay rab yu yuñ tiital ci gaj ji ñoom ñëpp duñu dikk banu Asad noonu kenn ku bani Tamim noonu yàlla dikk nag jël moom itam loolu yaa ayyuhaa llaziina aamanuu lu tax mooy banu Haasim am na ñu tuub
banu asad am nañu tuub bani tamim am nañu tuub xeet wu nekk rek am nañu ci tuub buñ leen wooyee ci baatab imaan ñëpp ay ñëw waaye suñu wootee woon ci baatab Quraysh yi xam ñoo ñëwut rawatina ñu woote woon ci baatab Haasim yi dana am ñoo ñëwut mu ootee nag ci maqaam boo xam ne moo tax loolu lim lay jàngal mooy sooy oo nit ñi seetal méthode boo xam ne soo ko ca ooxee ñëpp danañ mën a ñëw waaye soo ootee ci loo xam ne ñi nangu nañ ñi nanguwuñ su boobaa itam su nit ñi di ko yow yaa ko def kon yaa ayyuhal lazina aamanoo te itam gannaaw yàlla moo dale ci gëm qad aflahal mu'minuuna ñi gëm texe nañ wax seen affaire ba ne itam wa basiri lazina aamanoo anna lahum inda rabbihim qadama siddiqin ñi gëm wax bégal leen ne xam nañ sees bu dëggu fi man bon bu wëlbate ko nag nañu yaa ayyuhal lazina aamanoo kon nangul nañu gëm su boobaa nag bon yaakaar ji day gaaw a dugg ndax moom gëm mooy fayee mu xooxee ñu ne yéen ji gëm te noonu ku gëm lii ngay am laa ngay am dañuy daal di sawar fireeku loolu moo indi yaa ayyuhal lazina aamanoo mu ne kutiba alaykumu siyaama teg naa ci yéen koor kama kutiba alal lazina min qabl niñ ko tegee woon ci ña leen jakkoon loolu lim lay jàngal mooy nit soo koy sant si lu diis ci bakkan bi gaawal andi ko tëddalal ko loo xam ne xooy dana xam lu ko xoyafal ci moom ndax weeru koor dafa métti ci bakkan bàyyi la nga de la daganoon yëpp ñu la dutaa ko lekk dutaa ko naan loolu dafa jëfee ñu la ñi la jiitu nag ñëpp nii li ñu sant la santoon nañ leen ko kon wax ji lim làmboo mooy yow yaa war a gëstu nag bañ leen ko santee ñoom ñamatalu toon fuñ mujj ak waaja santaane woon su la loola méttee bal ñàkkaa matal parce que boo matalut foofa ngay mujj ñamatal luñ xam te loola bëgg nga ko su ko defee nag nga góorgóorlu matal loolu la bokk na ci li aaya bi làmboo la'allakum tattaqoon ndax koor dafay indi da ngeen cee jotee taqwa mooy maqaam bi gën a foor wal aqibatu lil muttaqiina yàlla ne mujj gu rafet gu neex ga ña xamoon jotoon maqaamam taqwa ñoo koy xam mujj gu rafet ci àdduna ak mujj gu rafet ci àllaaxira yëpp yàlla ne muttaqiyoon nañu ñoo koy jot su boobaa nag kon loolu lu muy luy lool mooy taqwa ñaari xaaj la taqwa bi yàlla santaane saaba yi dikk tiislu ko ci yonantu ñu folli ko yaa yàlla si am na ittaqullaaha haqqa tuqaatihi xàq tuqaati yi suñ ko waxee mooy lépp lu yàlla xaaye buñ toppee sa cër yi mucc na ci xamul sa benn cër bu ko laal sa xol beeg sa xel mi mucc na ci buñ toppee santaane yàlla yi yëpp sa cër yi buñ ko enquêté fekk ka ci te kat jëf joo jëf machine bi ci yow enregistré na ko waxtu wi nga ko enregistré bés beeg na nga ko doon doxalee ak ñëpp enregistré na ko loolu soo ko bëgg a xam xool ko ci téléphone fi ne suñ la message joxee message soo bësee daf laa ne la numéro sangam moo la xoo tudd weer wa tudd xat mi tudd heure ba tudd minute yi bu leer ak tubaab ma ne loolu leer ak yàlla moo ko dàq moo tax waxtu wooy julli rek xamal ne machine baa ngi enregistré ne diw sangam a ngay julli tisbaar daf ko fay wala daf ko yéexe wala gaawee na ko booy xalaate àdduna mu ne ba mooy julli xalaat ba ci lii la nekkoon loolu yëpp daf koy defaale moo tax mu ne loolu kon nag bu fekkee taqwa la mooy xol bi nekk ci yàlla tegee ci yàlla du ci teggee ko segont loolu aarifina billaahi sax mënuñ ko ñëpp mënuñ ko waxuma la ak ña ca des ba moo tax bi aaya bi wàccee saa bi ñëw ci yonent bi nekk loolu daal pour ñu defee ko dina diis aaya ba la wàcce yaa lisaam ittaqullaaha mastata'tum mooy bon booy julli sa xel daj ci yàlla benn minute rek minute booba jéggal nañ la sa ñàkkaa xelaat yi ci des lépp looy def ci yàlla rek chaque gont rek bu ko sa xel dajee yàlla rek loolu tax nañu jéggal la loolu mooy mastata'tum waaye nag taqwa googu ci ngay amee lépp ci la wali yee amee karaama inna akramakum indallaahi atqaakum ki xëpp karaama ci yéen mooy ki xëpp ragal yàlla nag mooy li yàlla xaaye nga bàyyi ko li yàlla santaane nga def mu ne koor nag dafa lay yóbbu ci taqwa luy lool nit mën naay julli ba sëlmal xel mi du daj ci yàlla dara nit mën naay joxe xasaka xel mi du daj ci yàlla dara xam-xamam bi
xettali gam xettali mbokkam ca laay ne nit man na haji màkk ba ñib si xelam du daj ci yàlla dara waaye koor moom xamut ku koy def balaa jant bee so sa xel mi dana daj yàlla parce que da nga xiif boo xam ne mar woo xam ne te ndox maa ngi fi ñi man bëggul mënu laay naan ñam waa ngi fi mënu laay lekk te yaa ngi xiif bay gayal sa xel dana daj yàlla ndiit soo sa xel daj yàlla nag am nga taqwa moo tax mu ne xoor leen ndax ngeen jotee ci taqwa bon kon taqwa gang mu ne ayaaman ma doo daatin koor yi ma leen sant man yàlla xool leen ni ma leen yërëmee xool leen ni ma leen berndelee ay fan la rek ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan su ma neexoon ma ne leen daa iman minute benn minute ngay lekk li ci des yëpp xoor ko su ma neexoon ma def leen loolu parce que ñi xoorut yonentu wax na ne bu àlla ko dagg tey dagg benn fan boo xooroon koor ak jamono it doo ko du la jagalal affaire ba te nag ku xoorut fii ci àllaaxira adduna te yàlla boolewut ko ci alo enaaya mooy ñi nga xam ne ak luñ mën a def ci ñaaw téef yàlla du ko enquête du leen ca laal corox tëb rek dugg àjjana foofu loolu mooy kii loolu mooy alo enaaya yàlla nañ ci yàlla boole su fekkee ne foofu nga xam ne lu ma doon waxate mosbillahi mina seytaani rajiim waaw ma taqwa googu leen su fekkee ne jot nga ci de ko jëfandikoo da ngay bokk ci alu hennaaya bon ayaaman ma doo daatin may waaw mu ngo ayaaman ma doo daatin la ñooñu xooruñ bu àllaaxira dañ koy fay yàlla fa leen de sànni ci xuru safara ya foo xam ne xat la ñuy naan yëpp parce que bu heure ba mu leen war a naan dal bu jotee ndox dafay bëri ci seen kéew ko foo génn naan fu mu génn naan moom nitu safara ka waaye temps booba bu jeexee jeex na su ko defee nag mar rek moo fa sës kon nag bu fekk ñooñu nag xoolal nañuy maree xoolal nañuy jooyee su fekkoon ne yàlla fa ne koor nay xat rawat na mu ne nay fukki xat koo ne dañ ko def parce que ñoo ko bëggal moom bëggalul ñu waaye mu ne ayaaman ma doo daatin ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala ñaar fukki fan ak wala fanweeri fan loolu la ngeen léegi nag sew mu googu mi ngi commencé ci fajar mi ngi xem ci bi jant bi soxee timis lan mooy fajar ci suuf yanke bi sew mu door a ñëw lëndëm mooy jikko yu bon yi nekk ci xol bi wala mooy mbindeef yi jaar sa digganteeg yàlla maanaam jikko yoo bon yi jaar sa digganteeg xam-xam yi yaa ngi bëgg a am kës fu nopp mooy nit nekk Dakar de wax nga di ko dégg amoo ko yaa ngi bëgg a am kës fu bët amoo ko suuf yaa ngi koy def ne fa moomaa bay na ko wa bay na xuyóo bi ilal xuyóob xëy bu yi nga gisut ayib yi nekk ci yow ñoo la ko it bu ayib yi doon dëñ rek yëf yi daal dafa ngaaral te loolu yow xaarif bi neex na lay jàngal ba nga xàggagut ci yàlla li nga gis tey li nga xam tey yaa ngi ko doon romb waaye xamula ko woon ay affaire yu nekkoon ci yow la moo tax yàlla itoon la ko kon nag loolu moo de maqaam boobu nga xam ne soo ci nekkee da ngay dal di am bàyyi wax ne tomb gi nga tomb ayin gi moo la indil xoomaak dindil tomb bi rek ayin gi ne wat loolu la Baye Niass wax kon nag lëndëm gi ci xol bi mooy ay temps mooy guddi gi wala bindi fii la xiit yàlla ay temps mooy guddi gi léegi nag su fajar di xottee lëndëm googu mi ngi day xam nga lu bëri jeex na waaye nag xam na lu fi des mooy jës bu leer ak jës bu dëkkee dàq na mbindeef yu bëri waaye nag xam na yu fa des ba tey yooya nag mooy indi nga koor pour mu jeex su ko defee yaag moom ba jant bi de feqee mooy ba maqaam bi de feqee ci yow kon fajar mooy lëndëm gaa ngi ci xolu xaarif bi waaye nag leer ak xutsu yu moo ci not xam nga fajar leer gee gën a not lëndëm gi ku toll foofu rek yaa ngi ci fajar timis nag mooy lëndëm gi moo ëpp xam nga timis mooy tam mi ngi leer waaye lëndëm gi dikk na mooy ku xaarif boo xam ne
bakkanam bi leer a xut si yong ci moom waaye nag bakkanam lëndëmi bakkanam moo ci ëpp ñu joxe ci misaal sibli yu wala yu yàlla mag ci jamono dafa dem ci àll ñoom bokk ñu ñun vraiment di tudd yàlla daf leen daan jaral wéet ba duñ gis kenn du leen gis ñu mën a tudd yàlla lañ bëgg a tudd ci yàlla garab gi ne ko waxee ko ne ko sibli yu melal ni man nit ñi dañ may sànni xeer ma da leen sànni meññet xam nga garab su fekkee meññet waa ngi ci kaw te mënu la yéeg xamula ku la ca may kon te xamula man lay gësam ki kon sànni xeer moo ci sës su ko defee meññet rot sibli xeexu nag maanaam dégg wax ji bu baax ne ko waaw yow nag noonu nga mel lu indi nag nga nekk safara boo dee nekk safara xam nga bu woowee fañ koy taal mat bant garab gi lu mu meññi nit ñi de jëriñoo keroog bu mu woowee keroog ñu yóbbu ko safara sibli ne ko waaw lu indi nag nga jaamu yàlla gu mel noonu ba nga dee ñu yóbbu la safara mu ne ko xaal bu ànd ak bakkan kon loolu mooy timis xaal boo xam ne bakkan na ci ëpp waa ji yëg na xaal bi waaye nag jooy ya mooy jooy njistal la ci ëpp wéqu ga mooy wéqu njistal la ci ëpp dóor yi mooy dóor nit ña njistal la ci ëpp waa jaa ngi ci géew ba de tudd yàlla de fecci waaye nag jege jigéen ña maas googu moo ca ëpp kooku mooy xaal boo xam ne timis joo xam ne mi ngi leer waaye lëndëm gi ëpp kon fajar ju leer waaye lëndëm gi ëpp leer gi ëpp mooy aarifu billahi majizo bi àgg ci bees timis mooy ki yàgg ci péyeb yàlla bi te xamut ku koy fomp de ko foboore dégg nga kon nag mu ne ayaaman madudat faman kaana minkum maridan waaw koor googu nag luy xaal bi fex jant bi ay maqaama la jant bi tàng jër mi ngi leer de sa dàll yi boo tëbee gis ko sa bool bi boo tëgee waaye nag mi ngi tàng ba xajoo ci jaww ji mooy xaal bu tàng boo xam ne bii een bi mu dikkee fokk mi ngi lay def loo yoo xam ne yu doy waat la waaye jantam nawet moom dana leer ba pare waaye du indi benn ñaq benn tàng-tàng du ko am mooy xaal bu sedd bu neex boo xam ne moom du la yàqal dara xaal boobu nga xam ne nag dafa tàng dikk am lum la aaye loola mooy koor fajar ji bu xottee baxal lekk baxal naan waxoon naa la démb na la daga noon la daga noon démb moom la yàlla aaye tey xaal dana dikkee noo xam ne dafa lay aaye nelaw dagan na ah ba ngay tërbiya xam na loo bu la duggee rek guddi gi yëpp doo nelaw kon xaal bi dikk na aaye na la lu dagan xaal bi dana dikk aaye la lekk te lekk dagan na waaye buñ ne la kaay nga ne suur naa soo demee ci docteur ñu seet na gisuñ feebar fekk xaal bi moo dikk xaaya la ko xaal bi dina ñëw xaaya la sax sa jabar nga foog ne nga tëlee fañ la def li fekk xaal bi la kon xaal bi xaaya na la loola daganoon loolu la bàyyi doone daani xaraamun dégg nga de xarama naw ma muuhi nan daani jommal na ma xaraamun benn posongu cofel ñu ne ko lu tax mu ne xarama naw ma daf ma xaaye nelaw dégg nga biitu bi léegi tamit sanraana mun si dam laqad xaramal wajjul xalaala xaal bi xaraamal na ma lu daganoon loolu moo de koorakaari bi xaal boobu nag bu suuxee mooy jant boo sox parce que xaal bi bu continué woon doo gudd fan sowetaas xattanut safara dégg nga looloo tax nag bu soxee nag ñu la kuloo wasra boo lum la indil rek jëlal ak lu mën a doon loolu mooy kuloo wasra boo kon nag faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar su fekkee yaa ngi ci koor ak yàlla góog waaye nag sa xol bi ay feebaran ci fii quluubihim maradun fiir ak ci fiir ak yàlla ak fiir ak saytaane dañoo bokkut fiir ak say yàlla mooy li yàlla bañ nga bañ ko fiir ak saytaane mooy li yàlla xaaya nga nekk ca yàlla xaaya na tuuma loo xamul dara loo xamul seede ngay tuumaal sa jabar naan ko loolu wut ci diw mi yaa ngi moom leneen na lu ngeen ne te xamal ci dara te yow mi ko koy wax sa jabar ci li la wóorul jaat nga foo xam ne fii yéen wóor na la moom bu boobaa yaa ngay noppi ci li la wóor de wax ca la wóorul
loolu moom fiir ak saytaane la waaye su fekkee ne ndaw si da nga ko gis mu nekk ci biir góor ñi loola nga bañ loolu fiir ak yàlla la soo dim na Abadata saabab yonent la dafa fiiroon a fiir ba nga xam ne yonent daf daan wax ne Saadu li mooy fiir maa ko gën a fiir bokkoon na ci fiiram moom Saadu bu takkale ko jabar kenn ñeme xut koy takk ci Medina ku ko takk rek ba sàggane ngeen reyante ba ndaw sum takkale ko rek kenn du ko ñemee takk loolu ak fiiram la woon moom Saadu ibn Abadata ba mu bëgg a tuxu saam gannaaw bu yonent bi génne àdduna dafa miraas boppam moo tax miraas sa bopp fekk yaa ngi dund xam na ci ulamaa yi ñu ko nangu xëy na am na ñu ko bañ waaye am na ñu ko nangu su ko defee kon nag mu ne faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar fekk yaa ngi ci péyab yàlla bi waaye nag xañaan mi ngi ci sa xol bi rëy mi ngi ci sa xol bi xéem sa bopp mi ngi ci sa xol bi mën a fen mi ngi ci sa xol bi jëw mi ngi ci sa xol bi yooyu yëpp mi ngi ci te nga bëgg mu deñ fa iddatun min ayaamin uxar uqtuluu anfusakum tattul yooya dama ànd ak sëriñ bi mu dela ko reyal mooy fa iddatun min ayaamin uxar maanaam tarbiya la ak tarqiya wala suluk ànd ak sëriñ bi mu fóot ji gàkk-gàkk xam nga affaire xam nga nu mel ramadana mooy gëlu safara maanaam ba mag ñi de ruuj dëgg sebu bi buñ ko waccaan ba mu wow korong lu bant yi rëy gannaaw yëpp wow na buñ ko taalee su dikkee xamut kolop yëpp takk na jeex na waaye nag su fekkee ne xam ne yoo xam ne tooyu dafa tooy yooye mooy xaaja kolop parce que lu safar si takk bu paree moom tàkkut lakkut defut nekkut do waaye bay la li ngeen de joxoñante waaye muna bëri wax su bàyyi dégg nga bu boobaa nag mooy loolu nag boo xàggee ci ramadana mu lakk kawnu bi lakkaale yi ci sa xol bi kon ramadana dikk na waaye su fekkee lakk na kawnu bi waaye ñugu yooyu ñu ngi ci mooy sébu bi nga xam ne fa xam ne yu tooyoon sawara si mënu koy lakk soo bëggee nag mu jog fi nga koy kolop ko mooy damm ko dikk dajale xaat ko bàyyi xaat ko ba mu wow andi ay poyen yoo nga taal ci yëpp tàkk mu door a nekk sébb loolu moom la alquran wax ne fa iddatun min ayaamin uxar da ngay dem àndoog sëriñ bi fompaatu yooyu foboore ko ba mu set wecc su ko defee nam foboore parce que ji nga ni nga xamee ne àndoog sëriñ si bëri nañ waaye du ñëpp mën a àggale ci yàlla dégg nga wax ab càq la boo xam ne fa laa aarifun illaa bi baabi waaqifun foofu rek nga mën a dikkee sëriñ yooyu rek ñi xaju ci buntu boobu ñoom rek nga mën a dem ñu xamal la yàlla fii ba penku jant fii ba sowu jant ndeyjoor ak càmmooy fa laa aarifun illaa bi baabi waaqifun ku mëntu taxaw ci buntu boobu loo bëri xam-xam doo mën a àggale kenn ci yàlla julli yoo bëri du ca dara xoor yoo bëri du ca dara wàccee kaamil yoo bëri du ca dara saraxe ay naga xaji màkka du ca tuus dégg nga waaye soo demee nag ci koo xam ne moom taxaw na ca buntu booba doonte xamut alifun baa un mën na laay àggale ci yàlla dégg nga wax naka noonu nag ñag yooyu fokk du ne yow yaay nekk ci biit xam yàlla rek ba mu sooyal boppam da ngay ànd ak sëriñ mu fomp ko par bakka nag xar yi nag su bëree te yow kenn da rendikat bi manoo rendi ndoor a yëpp ngay rendi bi toxal leen rendi bële toxal leen rendi bële toxal leen kon bakkan yi nekk ci yow itam doo ànd ak sëriñ bi fi ngay xamee ne mi ngi dox mooy nga jéng ne mi ngi wàññeeku na nga naqadee woon deret bi ngi wàññeeku na nga réyee woon mi ngi wàññeeku na nga mënoon a fenee mi ngi wàññeeku na nga doon jëlee affaire booba mi ngi wàññeeku kon nga xam ne fóot maa ngi set su toppee rek dana jeex wasalaamaaleykum wa rahmatullah